nañu focus ci lii nga xam ne mooy Kopar Express ngir financer li nga xam ne mooy campagne électorale maanaam bépp patriote ak képp ki nga xam ne sopp nga ko nga dugal sa xaalis lu tolloog ci 1000 francs jëm kaw ngir financer itamit génne nañ si koppar gu toll ci 8 milliards ngir jox ko ñi nga xamante ne mëdd mi sonal na leen ci fële ca Bakel loolee moo nekkoon lu ñu leen andil tey ñu ñëw fii nga xam ne mooy Liberté 6 jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy ay sénégalais ñu wax seen xalaat ci lii nga xam ne ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko wax na ko démb. sëñ bi baal ñu fàttali ñu tur beeg sant. Mamadou Saliou Diallo. tey ñu ñëw fii doon weccanteeg yow xalaat ci li nga xam ne ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko wax na ko démb ngir ñu waajal li nga xam ne mooy campagne yi ñuy jëm si jongante peccum ndaw réew mi ak bépp patriote bépp ki nga xamante ne yaa ngi leen di topp nga dugal sa 1000 francs ak loo am nga dugal ko pour ñu campagner ko. waaw loolu lañ koy rafetlu parce que jamono ji fu mu ne tey dëkk bi daa dëgër te jamono ji daanaka liggéey bi commencé gut ñun ñii ñu ngi fi soo ba léegi mais dañuy comprendre xam ne législative yi mooy waral tey lépp ubbeeku te jamono ji tey patriotes yi ñëpp a ngi taxaw di xaar fu mu ne nii am na ñu naan non liggéey ñu naan liggéey nañ ñu ngi xaar mais Sonko moom incha allah fu mu ñëwoo dañ koy wuyu loolu moom ndigal la rek waaw c'est normal parce que tey boo amul yoroo xaalis tey da nga koy wuti ji mais tey boo ko wuti ji ñooñu di la ko jox tey est-ce que suba duñ la chantage mais bu dee sa waaskan ñoo lay jox sa xaalis dara du maanaam dara du métti en fait parce que su ñu lay delluwaat après waaw loolu moom dañu ko rafetlu moom. kii tamit mooy Bougane Gueye Dany moom it démb génn na di maanaam mun nañ ko wax ne di defanteeg Ousmane Sonko ci wàllum déclaration génn tamit moom ak Ousmane Sonko gis nañ ni ñoo xaw a tolloo ay vues ay nit ñu leen doon seetaan ñenn ñi ci askan tamit ne Bougane dafa jënd ay vues am newul lu naturel. waaw xam nga Sonko mu sell mi daanaka moom lii sax xam nga nit boo nekkee opposant nit ñëpp sopp la nga nekk ci biir gouvernement nga nekk ci état boobaa lan moo lay të amul lu lay të. vie nag nit mën na ko jënd amaana wóoruma leeruma mais Sonko def yow Sonko ay micro moom rek bu ko tegee sawaay vie yi ngay gis doo vie mu jotam kenn musu ko am Sénégal. waaw moom loolu xalaatam la loolu xalaatam nit ku ne am nga sa xalaat pour wax mais nag ci cappaandaw ga la ñuy xaar xam nga keroog El Malick wax na lu am solo te ñuy bàyyi ñu ci xel nee na fu ne législative lañ jëm dañ leen bàyyi ñu wax lu leen neex mais bu jàllee ay bu jàllee na ku ne wax lu ko leer. ci jamono jooju leen toll dañ ne jubal jubanti incha allah ñu ngi xaar législative la 17 ñu Sonko la ñu topp xalaatuñu leneen incha allah. Pour wax na pour nag su waxee ndigal jëfee la waaw pour moo wax de su waxee moom gars yi kenn ku si nekk loo yor moom 1000 francs la wax sax ku am 500 sax boole waale ko si waaw ndax loolu mooy fondement bi de ndax loolu moo ñu jig waaw 1000 francs téeméer ñu yor million ñu yor loo yor dafal si projet bi. billaay di nga ko gis soo ko gisul sa njaboot dinañ ko gis waaw pour day jàngale kuy jàngale nag dañ koy déglu waaw lu mu wax noonu la lu mu wax noonu la li muy waaj wax noonu la ndax moo ñu génne si guuta goo xam ne nii te fu baax rek la ñuy teg nag waaw kooku mooy pro. ana lan moo tax mu wax ne ñu jël patriote yi ku si nekk jël sa xaalis pour financer campagne yi. waaw day jàngale rek ne maanaam yeneen parti yi ëllëg benn mouvement mën na taxaw fee financer leen. ëllëg ñu jox leen benn fonction ñu taxaw mu nekk santas waaye su fekkee ñun sénégalais yi ñun ñoo jël suñu dërëm suñu ñaar dërëm suñu 1000 francs suñu 5000 def ba boobaa maanaam liñ bëgg rek la état bi di def loolu rek la si jublu. ñu ñëwaat ci ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany génnaat na démb yi tamit yaa ngi ko doon gis muy naxasal li nga xam ne ilimaanu jëwriñ ni Ousmane Sonko wax na ko. waaw mënul koy naxasal Bougane li ma waxoon rek moo nekk Bougane daal su ma soñoon. maanaam jarul sax ñu koy ndax tudd bi ñu koy tudd rek dañ koy may bës amul njëriñ nañ focus daal ñun daal problème ñu wax loolu lañ ñun daal instant bii ñu ngi arena waaw si ñi 1000 francs ak si ñi 2000 ak si ñi 5000 ak si ñi 1 million yëpp dinañ fexe pour jéem ko ci dugal daal lu mu wax daal loolu la ñuy wax Bougane daal jarul tontu. kon daal focus ci 19 keese ñun daal pro daal la ñuy déglu lu mu ñu wax ndax mosu ñoo wax loo xam ne nii maanaam lu mu ñu wax dëgg la ku lay wax loo xam ne dëgg la da ngay ànd ak moom ci dëgg ñun dañ gëstu de ñun dañuy takkal ay verre de si kanam rek la ñuy xool ñu poro joxoñ foofu lañ joxoñ lu poro wax loolu lañ wax lu mu waxut waxuñu ko waaw. dafa wax li nga xam ne ñoom moom leen engagé rek ak patriote yi ak li nga xam ne moom la bëgg ak li nga xam ne foofu la bëgg a jëm loolu rek la loolu la wax quoi loolu la wax léegi nag
dañuy cotiser dañuy joxe 1000 francs dañuy joxe loolu ku gëm loolu ku bëgg loolu bëgg réew mi gëm Ousmane Sonko da ngay ànd ak moom rek mu jeex loolu la. kii nga tax xam ni tamit mooy Bougane Gueye Dany moom it tamit démb génn na Ousmane Sonko di waaj a génn moom tam mu def affiche am ne moom tamit dafay wax bi Ousmane Sonko paree wax moom it tamit yëkkati na ay kàddu di naxasal li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ak ñii nga xam ne ñoo leen doon seetaan ñu naan Bougane dafa jënd ay vues nekkul ne ñi ko lii nii nekkul lu naturel moom ak Ousmane Sonko dañoo tolloo ay vues yi nga xam ne ñoo leen doon nit yi nga xam ne ñoo leen doon seetaan. waaw yow moo loolu su la neexee ngeen tolloo ay vie affaire li ci du ay vie affaire ci xol yi la nekk Ousmane Sonko dafa nekk ci xol yi ba pare loolu kenn mënu ko dindi waaw Ousmane Sonko fa mu jaar ba agsi fii dafa liggéey dafa fayatal Sénégal ba agsi fii waaw moo tax ay Sonko ay waaja xaw ma naan waaji sax du ma tudd turam moom nun xoolal nun faluñu ko suñu yoon nekkul ci moom lu muy wax ak lu mu dul wax concerné wul moo xam nun Ousmane Sonko lañu topp moom la ñuy déglu moom la ñuy topp moom la ñuy déglu keneen kuy wax nag looy wax yaa ko xam Ousmane Sonko daal lañ fi teg pour mu liggéeyal ñu te mu ca yaakaar nañ liggéey ci moom te mu koy yàlla. élection yi nu ñu koy jëm comme ni ñu koy waajal élection yi rek toog continuer nekk suñu liggéey ci suñuy activité bu élection yi ñëwee ñu voté def ko nañ ko doon defee voté nañ doon voté rek waaw. voté bi moom bu ñu demee ba gisatuñ lañ xam ci la ñuy xool beneen camp bu ñu jëm fu ñu jëm waaye feeg ñu ngi gis li ñu xam ni loo xam ne yàggugul Ousmane Sonko lan la fi defagul amagul at na nit ñi toog dal tey waaw ñeneen ñi nag opposants yi ñoom am nañ droit di tërërër yi fërërër yi di wax lu leen neex nañ wax lu leen neex waaye ñoom kenn falu leen dara duñ ci lenn dara Ousmane Sonko rek waaw. Ousmane Sonko waxam bi am nañu ko dégg ñii dégg nañ ko ñii dégguñu ko comprendre nga mais lépp instant ni sénégalais fi ñu gisee dëkk bi dafa metti te instant ni dëkk bi Sonko mënul ñëw tey toog tey mu neex tey kon am na loo xam ne su amee il faut ñu dawal comparaison ñun jeunes yi te xam ne instant ni ñun ñoo nekk si commencé di defar te defar nag mënoo ñëw rek defar li ngay defar lépp baax man loolu laa gis quoi dëkk bi metti na nag mais am naa yaakaar si kanam mu tane parce que ñun ñëpp ay ndaw dañuy xëy di wuti ji comprendre nga waaw mais nag man nii rek la dëkk bi mën a demee pour le moment nii foog li fi nekk ñu jëlee ko ba pare soog fee mën a def leneen loolu laa gis quoi man. moom mu annoncé ne méga meeting boo xam ne dinañ ko amal fële ca Dakar Arena le 19 octobre incha allah. waaw loolu moom ñun jeunes yëpp ñu ngi koy waaj incha allahu rabbi te Sonko tamit ñun ay meetingam yi ñuy gis yëpp fu mu si nekk lu waxam lépp benn la mooy liy jëmal Sénégal kanam te liy jëmal Sénégal kanam yaakaar naa ñun ñëpp mooy suñu avantage quoi man loolu laa gis. yi tamit nee na pour mbirum campagne bi ñii nga xam ne ñooy jeunes yi ñi nga xam ne ñooy patriotes yi ñoo war a génnee seen xaalis 1000 francs jëm kaw pour financer ko ñu dem campagne. waaw man loolu personnellement man bëgg sama 1000 francs si ñuy njëkk a dem lay bokk man sama 1000 francs day dugg si biir parce que instant ni Sénégal moo dem ba toll foo xam ne dëkk bi fii nii dara amu fi ñun suñ biir ñoo mën a kenn ko nekk génne li nga yor pour ñu mën a defar dëkk bi même bu dul pour ñun sax mais pour suñu doom ëllëg. parce que tey jii ni jeune bu si nekk boo yëkkatee 1000 francs jox ko ñaata milliards personnes ñoo nekk si biir dëkk bi buñ koy génnee loolu yaakaar naa suñ ko defee war nañu mën a jural leneen ëllëg quoi man loolu laa gis Sonko boo xoolee ay projet yëpp muy teg même bu dul pour tey sax mi ngi defar loo xam ne pour suba la même bu dul ñun muy suñu doom wala suñuy sët wala ñeneen ak ñeneen te loolu noonu ñun ñoo si war a mën a jàppale suñu bopp man loolu laa gis. moom la ñuy topp lépp lu mu wax rek d'accord nañ si loolu fu mu toll nii tey Sénégal pour mu avancer kenn ku nekk da nga war a dugal sa loxo ci mbir mi ni mu ko waxee moom loolu vraiment ñun ànd nañ si oui. tamit kii nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany moom tamit génn na démb bi nga Ousmane Sonko pare ñuy werante ni moom ak Ousmane Sonko ñoo tolloo vue maanaam ay vue ñii tamit di wax ne Bougane dafa jënd vue am yi naturelul ñi ko doon seetaan du nekk loo xam ne dafa naturel. non xam nga Sénégal moom bu fekkee ne nii même bëri nañ ñoo xam ne ñu ngi si médias yi ñëpp dañuy seetaan parce que même boo ànd ak nit da nga ko seetaan même boo àntu nit da nga ko si seetaan pour bëgg xam li mu wax mais man li ma jàpp mooy mbir mi dëgg-dëgg daal mooy jàppale Ousmane jàppale Diomaye ñu yeggale seen mandat bi loolu mooy li nga xamante ni moom moo gën si ñun sénégalais yi
mbokk internet Sans Limites TV gis ngeen ne nuñ ko defee lii moo nekkoon li nga xam ne moom lañ leen indil tey askan wi sénégalais yi ba ci sax ay patriotes wax nañ ci seen xalaat wax ne lii nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko mooy seen njëriñu tey mooy seen njëriñ ëllëg yi tamit am na ñu si yëkkati seen kàddu di wax ni ñi nga Kopar Express bi nga xam ne yëkkati na ko ngir ñu def ko moo nekk li nga xam ne moo jaar yoon au lieu que ngay dem feneen ñu lay financer ngir nga débuter sa campagne ëllëg ñu la koy xoolee wala ñu lay def chantage nga jox ko ñi nga xam ne ñooy patriotes yi ak ñi lay topp ñu financé la nga campagne moo dal seen xel moo dal ci xelub ñëpp. loolee moo nekkoon li nga xam ne kàddu askan yi moom lañ yëkkati ak ñenn ci patriotes.